maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne agsi leen ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Kàllaamay informatique tey nag dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di créer li ñuy wax site web maanaam boo bëggoon am sa benn site web ci internet bi parce que jamono ji moo ko laaj daal instant yi boo xoolee ñu bari dañu bëgg am site web mais duñ xam nan la ñuy def wala duñ xam léeg-léeg sax dañuy am problème pour ku leen conseiller. Parce que site web dafa bari ay façon daal bari na ay façon site web yu bari yoo xam ne nii mi ngi ci internet bi mais yow yaay xool ban site web nga bëgg pour maanaam say activité wala sa business wala yu demee noonu léegi nag nan dem ci page bi topp ci présentation pour moo leen pour en premier lieu boo waree yëngu maanaam war a jóg pour créer benn site web li ngay njëkk a def mooy nga trouver li ñuy wax hébergeur comme ni ma ko bindee ci français nii. Hébergeur de site web lañ koy wax hébergeur de site web nag boo ko déggee mooy benn genre société lay doon boo xam ne nii ñoom dañoo yor ay serveur nga xam ne yow sa site web foofu lañ koy garder maanaam dafa mel ne yow maanaam information yi nekk sa site web yëpp ñoom ñoo koy denc seen serveur yi nga xam ne nii képp koo xam ne nii yow soxla na sa site web bu dee connecté wu ci internet bi serveur yooyu nga xam ne nii ñoo nekk ci compagnie boobu noonu moom lay contacter pour mën a am accès ci site web léegi nag loolu nag soo ci bëggee xam hébergeur de site web yi mën nga ñëw fii ci internet ci mel ne Firefox wala navigateur boo mën di am nga dem ci Google nga tapé hébergeur de site web parce que foofu ngay xool hébergeur de site web voilà ñu ngi tàpp naa ko sax déjà voilà soo defee loolu léegi nag foofu ngay gëstoo xool ban site web parce que hébergeur de site web bi duma la ko nëbb bari na ay façon bari na ay sociétés yoo xam ne dañuy proposer li ñuy wax hébergement de site web comme ni ngeen ko gisee nii voilà léegi nan jël exemple hébergeur bi parce que comme man maa ngi Sénégal te dama gis ne hébergeur bi ñoom dañuy fournir ay services fii di Sénégal ñu di ko wax hébergeur bi mi ngi tudd OVH. voilà léegi OVH moom moo nekk nii OVH bi benn société la boo xam ne moom day fournir maanaam day def hébergement de site web comme ni ngeen ko gisee nii gis nga ne mi ngi leen bindal fii sax un nom de domaine offert à la première année par exemple bu nekk noonu da ngeen a jël comme société bi mais nag c'est pas obligé que ne nga dem ci société bi ba lii dama leen won benn exemple rek mais société yi nga xam ne dañuy proposer hébergement de site web bari na trop ci internet bi léegi nag foofu nag moom dama leen conseiller ngeen def seen gëstu xool bi nga xam ne nii moom ci ngeen gën a adapté wu moom moo leen gën a arrangé pour ngeen choisir ko mais lii benn cas de figure la boo xam ne benn exemple boo xam ne dama leen koy wan rek pour ngeen xam fan ngeen di dem pour par exemple bu ngeen def création de site web léegi par exemple fii nii gis nga ni boo ñëwee bu ñu wàccee fii mi ngi lay expliquer on vous héberge créez votre premier site web en quelques minutes gis nga publiez votre blog votre site internet professionnel ou encore votre boutique en ligne nous vous proposons une large gamme te comme ni ma ko waxee société yi dañuy wute quoi société bu ne ak façon bi ngay fournir say service pour lu mel li ñuy woowee hébergement de site web bu dee fii par exemple boo demee ci web cloud am na fu ñu bind hébergement web foofu ngay cliquer bu ñu fi cliquer hébergement web parce que dafa am ay plan yu bari yoo xam ne ñoom moom la ñuy proposer léegi boo cliquer ci plan ci kii bi ci hébergement web fii nii bind web cloud nga dem ci hébergement web voilà boo wàccee fii nii da ngay gis nga fii li muy proposé hébergement personnel 2000 francs par mois xam nga liy cherut hébergement pro 4000 francs par mois mais foofu tamit daf lay wax benn bu nekk ak fonctionnalité yi nga am par exemple bu dee bii 2000 francs par mois yaa ngi am benn nom de domaine offert ak nom de domaine bi dañ la koy jox ñoom peut-être gratuitement ak 100 giga cela veut dire que ne espace bi nga am ci sa site web maanaam mooy li nga xam ne moom lay mën a jël ci mémoire 100 giga lay doon nga xam ne maanaam bu 100 giga yi matee sa site web données yi ci nekk dootu ci mën a yokk ay données daal doon parce que données loolu mooy espace données yi lii mooy adresse email yi nga xam ne mën na site mën la ko jox ainsi de suite gis nga ni plan bi 4000 francs la par mois plan bii nii 8000 francs la par mois mais benn bu nekk comme ni ma la waxee ak fonctionnalité yi nga xam ne nii moom ngay am ci léegi yaa xool loolu moo tax bu ma ñëwaatee fii ci présentation bi ma ne choisir un nom de domaine la nom de domaine nag moom
dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la parce que nom de domaine mooy par exemple sama campagne bu tuddoon KMS ma choisir nom de domaine kms.com nga xam ne maanaam ku ma soxla bu demee ci internet bu tapé kms.com day mën a gis sama site web léegi nom de domaine bi nag boo ko choisir mi ngi mel ne booy choisir benn boo doon créer benn adresse mail xam nga léegi mën nga créer benn adresse mail di ko créer benn nom ñu ne la nom bi choisir nañ ko pare lu ci ëpp nag ci nom de domaine yi da ngay nom bi ngay choisir bi ngay bëgg a choisir mën naa am nga fekk am ko xam ne choisir na ko léegi de ce fait bu boobaa bu ñu dem bu ñu tournaatee fii ci présenté ci kii bi ci site web bi bu boobaa site bi mën la proposer beneen nom de domaine. nii rek nom de domaine lu am solo la parce que moom mooy point de départ du site bi parce que site bi dafa war a am tur te comme ni ma ko waxee nom de domaine boobu c'est unique dafa nekk loo xam ne nii boo ko xasee choisir mënu ko bokkule ak keneen parce que loolu ci la ñuy permettre pour mën a am accès ci site web doo ngeen gis ñaari site web yoo xam ne dañu am même nom de domaine loolu mënul nekk voilà te nom de domaine comme ni koy composé toujours tur bi ngay choisir la doon après mu am point soit mu nekk point com wala mu nekk point org wala mu nekk point parce que yooyu moom la ñu extension yooyu nag dañoo bari man presque extension yi ëpp na ay téeméeri extension di dem yow yaay xool yi nga xam ne nii extension bi la gën a jubu tamit nga choisir boobu comme ni ma ko bindee fii. léegi choisir un plan mooy plan yi ma leen doon foofu noonu ci bi ma demee ci site web boobu noonu nga xam mooy proposer hébergement de site ak selon say besoins loolu dafa am solo selon yow li nga soxla. ak selon tamit li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy sa capacité financière mooy maanaam yow sa poche fan la toll loolu tamit daf ci am solo trop léegi soo jugee ci loolu nag nga choisir li ñuy wax CMS moom mooy comme exemple bu ma jël mooy bi nga xam ne moo gën a siiw moom la ñuy wax WordPress CMS nag nekkul benn logiciel boo xam ne nii daf lay permettre yow nga mën a créer site web bi sans nga am notion ci programmation parce que boo xoolee yi am na yenn site web yu sophistiqué yoo xam ne nii il faut un programmeur koo xam ne nii day def programmation informatique ci surtout programmation développeur lañ wax quoi de site web kooku mooy mën a ñëw defal la par exemple site bi am na site web yoo xam ne il faut nga woo genre ni ñu mel noonu ñu mën la ko defal mais la plupart site web yu bari yi ngay gis fii ci internet bi yow su nekkee ne am nga yenn notion yi rek ak WordPress nag xam naa peut-être moom itam dinaa ci def ay vidéo pour expliquer leen mais moom benn logiciel la boo xam ne daf lay permettre ci ay quelques minutes wala ay quelques heures nga créer sa site web boo xam ne professionnel boo xam ne nii boo ko présenté dana xam ne yow site bi vraiment site bu mucc ayib la daal. ñu ñëw fii ci kii bi ci page bi topp ci présentation bi ma def site web gratuit site web bi am na site web yoo xam ne nii doo fay dara am na yoo xam ne doo fay dara mais boobu exemple bi nga xam ne moom laay gën a jël boo xam ne mooy exemple typique boo xam ne nii ñu bari xamuñu ko sax te képp koo xam ne nii am nga compte Gmail laa ko mën wala compte Google mooy compte Gmail rek yow mën ngaa am Google kii lu la ñuy wax Google site lañ koy wax maanaam Google mën na laa may benn site web boo xam ne nii c'est gratuit doo ci fay dara c'est que nag foofu lañ ci problème mooy nom de domaine bi nga xam ne moom la Google di jox nom de domaine boobu nom de domaine lay doon boo xam ne nii Google moom moo la koy choisir la maanaam yow da nga choisir sa nom mais daf ci yokk beneen nom bu ñuy wax Google site mi la ci yokk ci kanam pour wane ne moom site web bi Google moom moo la ko may maanaam moo la ko jox de façon gratuite léegi nag loolu tamit pour ñu mën cee def ay gëstu nañ dem fii ci navigateur bi ñu tàppe fii Google site voilà Google site gis nga ni Google site gratuit noonu mën nga tapé Google site boo defee loolu premier kii bi ñëw noonu voilà Google site sign in mën nga cliquer fii léegi bu fekkoon da nga connecté wu déjà ci sa compte Gmail comme man sama cas nii la demee automatiquement daf lay génneel benn page boo xam ne boo bëggee créer benn site gis nga nii créer un site nga xam ne fii boo cliquer créer un site boo fi cliquer nii dañ fi cliquer créer un site automatiquement dafa lay daal di rediriger ci page bi nga xam ne mën nga faa créer benn site te lii mën ko def comme ni ma waxee nii mën ko def en un temps record ci lu gaaw daal bu nekkee ne
xaw nga maîtriser interface Google Site bi nii te comme ni ma ko waxee rek képp koo xam ne nii voilà gis nga nii daf lay bindal fii titre de votre page nga bind titre bu la neex mën nga bind titre bi en même temps tamit bu la neex après dana la proposer par exemple nom boo xam ne moom ngay choisir pour ce site mais nom boobu soo ko choisir ba pare comme ni ma la wax da ciy yokk leneen léegi man fii pour naa arrière bañ a kii parce que man créé woon naa benn site boo xam ne nii maa ngi ko tuddee woon site web bi je pense que mi ngi nii boo demee ci internet bi sax da nga ko fekk mi ngi nii site web KMS IPnet moom laa ko doon woon quoi bii dama ko créé woon pour doon ci def ay gëstu ci Google Site mais comme ni ma ko waxee rek Google Site moom dafa nekk loo xam ne nii moom automatiquement une fois nga am compte Gmail rek mën nga ci gis nga nii lii mooy sama site web bi fii man sama site web boo defee ma cliquer fii KMS IPnet voilà gis nga excellent gis nga ko gis nga nii gis nga site baa ngi nii dama ci defoon ay quelques vidéos ak kii malheureusement site bi nag dama ko defoon en anglais quoi dama ko defoon en anglais mais su ma amee temps mën naa defaat benn site boo xam ne nii en français la mais bii ay site la boo xam ne dama ci jëloon sama vidéo YouTube yi ma doon def en anglais ak yu demee noonu dugal ko ci kii bi quoi def ko ci site bi ñuy wooyee site bi may wooyee nii KMS IPnet te gis nga comme ni ma ko waxee site bi c'est simple mais ni ngeen ko gisee nii mën nga ci am accès ci internet te gis nga comme li ma la wax gis nga nom de domaine bi la Google di jox gis nga nii bi ma proposé KMS IPnet automatiquement moom daf ci yokk lii nii loolu moo waral maanaam site bi boo ko gisee da ngay daal di xam ne site bi nii ki ko moom Google Site moo ko jox loolu lay signifier quoi waaw di wax ne daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen wax ne daal site web gis naa ñu bari ñoo xam ne dañ koy bëgg a créer mais duñ xam fan la ñuy démarrer mais nag comme ni ma ko waxee am na ci yenn site web yoo xam ne soo ko bëggee ci yenn niveau yi mel ne ay sites yoo xam ne nii vraiment dafay laaj par exemple si mel ne site e-commerce nga xam ne da ngay jëflante nit ñi ci xaalis mu am ay problème mu war a am ay problème de sécurité yu demee noonu yooyu dama leen di conseiller à ce que ngeen jëflante ak koo xam ne nii c'est un développeur en site web nga xam ne moom kooku xam-xamam moom màcc ci affaire bi mu noonu pour comme ça mu mën la orienter mais bu dee site boo xam ne site de blog la wala site boo xam ne site personnel la pour say affaire personnelle bu nekkee ne am nga tuuti yenn gëstu yi mën nga ko defal sa bopp te du soxla sax ngay par exemple di dem di woy benn développeur pour mu defaral la site bi daal parce que foofu day du ma la ko nëbb boo woyee développeur il faut nga génnee ci sa poche lu xaw a takk pour mën koo jox développeur bu mën laa defaral site web ci gàttal daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal yéen ñëpp baax na wasalaam